A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mbokki julit ñi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal ci xormay weer bu mag wile di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sunu bopp di ko ñaanal bépp julit. Yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di seetaan sunu chaîne bi nga xamante moo di MacPro TV ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci topp bi nga xamante ne yéen a ngi koy topp émission bi fa tabarakallahu. tey nag sunu njàngatu tey bi dañu koy jëmale ci sunnay koor. bu ñu waxee sunnay koor nag mooy lan danañ ci ñëw ndax mbokk yu baree bari ñu ngi ñu koy laaj. incha allah rabbi am na itam ñuy laajte ni lan mooy yàqu koor incha allah rabbi ñoom tamit danañ leen ko faram fàcceel ci sunu kéem déggin ak sunu kéem talaay xam-xam bi nga xamante ne xam nañu ko ci. tabaarakallaahu kon sunnay koor de ñeent la bi nga xamante ne moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal. kon bu ñu nee koor am na sunna yow mii laajte lan mooy sunna. sunna mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def képp ku ko def rek roy nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam soosu mu doon def te ku ko defi tamit da nga am tuyaaba ku ko bàyyi tamit doo am bàkkaar ci loolu waaye li gën mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def mbokk nga jéem sa kéem kartan bay def loolu. sunna yi nag bari na lool waaye ñu lim ci ñeent. bi ci njëkk ci sunna yi nag mooy gaaw a dog sunnay koor bi ci njëkk mooy gaaw a dog mbokk bu ñu nee ndogu jot na yow mën nga dog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na ni koor mu ngi tàmbalee ca fajar waaye mu ngi jeex ca keroog ba jant bi sowe kon bu jant bi xasee ba sow rek yow mën nga dog. amaana nag am na ñoo xamante ne ñoom ci waxtu la ñuy xaar am na ñoo xamante ne ñoom ci jàkka yi la ñuy xaar seen noddu am na ñoo xamante ne tamit ci seeni télévision yi moom la ñuy xaar ñuy door a ndogu waaye ala kulli xaalin li ëpp solo mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ni koorkat yaa ngi koy dog keroog ba jant bi sowe ndax ñoom ci seeni jamono waxtu daanuñu ko woon xool ci ay montre wala ay télé wala yi ni mel. niñ ko doon xoolee mooy jant bi rek la ñuy xool bu duggee rek kon dog jot na ñun na léeg-léeg dañuy jaawale dog ak ndogu dog mooy nga dog sa koor yow mi wooroon ba koor gi mat jant bi soow nga jël benn tàndarma nga dogee ko wala nga jël ndox nga dogee ko waaye li ci ëpp ci ñun moom lu tàng rek la ñuy ubbeekoo ci sunu biir boo ko mënee de yonent sallallahu alayhi wasallam daan na dog ba pare doora julli timis yow itam mbokk boo ko mënee dogal ba noppi julli timis doora jublu li nga xamante ne moom moo di sa ndogu nag bu nu ko waxee mooy nga teg fële sa benn kaas sa mburu fële kee omelette am fële kële kenn ku si nekk ak xeetu ndogu yi nga xamante ne moom lay ndogu comme ni mbayee ñi di def. kon ñaareelu sunna bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnal na ko mooy ki nga xamante ne dafay ndogoo dafay dog bokk mu dogee tàndarma bu amul tàndarma mu ut ndox lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la doon def ki nga xamante ne moom dafay ndogu wutal tàndarma booy dog sa koor boo noppee nag nga teg ci li nga xamante ne moom moo di bu dee amoo tàndarma bokk nga teg ci li nga xamante ne mooy ndox boo pare nag jëfandikoo ya nga xamante ne moom ngay jëfandikoo kon loolu tamit sunna la ci koy def képp koo xamante ne dafay dog kooram wutal tàndarma nga dogee ko sa koor wala nga wut ndox boo amul tàndarma nga dogee ko sa koor. taamu nañ ci tamit ki nga xamante ne moom mooy dog kooram bu amee tàndarma mu wut tàndarma impair li ci mel nii mu wut benn tàndarma dogee ko wala mu ut ñetti tàndarma dogee ko wala mu ut sax 5 dogee ko yooyu tamit bëgg nañ ko ci ki nga xamante ne dafay dog mu dogee ko kooram. kon ñetteelu sunna bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne balaa ngeen a dog nag dee leen ñaan bi gën a siiwee mooy allahumma laka sumtu bi
wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma xaddamtu wa ma axartu. mbokk loolu mooy lan ñu jëm koo faram fàcce ba xam. yow mi nga xamante ne yaa teg sa kaas bay bëgg a naan ñu ne la dog jotagul, yow mi nga xamante ne yaa yor sa tàndarma sa loxo nga bëgg koo seex ngay xaar ay waxtu ay simili yu ndaw ngir nga dogu, Yonent bi salaa salaam ne bu ñu demee ba ne ndog jot na nag ba nga gis ni jant bi sona wala jumaa yi joxe nañu ndigal ne ndog jot na wala télévision bi nga xam ne moom ngay seetaan nodd nañu, yow nag keroog ngay jël sa tàndarma nga ne allahumma yow yàlla wala yow mi nga xamante ne yow yaay buur te amul keneen kudul yow yàlla, laka sumtu yow yàlla de ci yow lay wooral koor gi may woor yow rek yaa tax may woor boobu. wa bi ka yow yàlla it amantu yow laa gëm, amuma keneen ku ma gëm kudul yow. wa ala rizqika wërsëg wi nga ma jox aftartu ci laa fas yéene dogoo tey. faghfir lii yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nag ma jéggal maa xaddamtu bàkkaar yi nga xamante ne moom moo jiitu woon yi ma def, wa maa axartu ak bàkkaar yi nga xamante ne moom mooy ñëw. kon nga dégg ni doomu aadama bi kon moom li mu paase la xam waaye xamul lay ñëw, moo tax mu dugalaale ko ci biir ñaan bi ne li nga xamante ne bàkkaar yi may fas yéenee def yi ñëwaat tamit yow yàlla yaa ko xam, yàlla na nga ma ko jéggal. ñu nangul la loolu ci xormay weer bu màgg bi la. moo tax yow miy dogg sax yàlla ay malaaka la fi njëkkoon wàccee ci kaw suuf, waaye keroog yàlla ne kat fokk ma créer leneen loo xamante ne lu wuute ak malaaka yi la ci nañuy doxee. ca la bind ay doomu aadama di leen wàccee ci kaw suuf. keroog ba ñu defee seen formation boobu ba aadama mi nga xamante ne moom la yàlla njëkk a bind, moom la yàlla njëkk a defar, aadama moomu am qualifié ñu jox ko attestation pour ñu war koo wàccee ci kaw suuf. waaye malaaka yi naan yàlla kat yaa ngi fi wàccee doomu aadama mi nga xamante ne lu ne nañ ko def ci kaw suuf. rayante bi nga doon wax ak xeexante bi nga doon wax ak xastante beeg lépp lu ñaaw nit ñi dinañ ko def, waaye yàlla na leen xam naa loo xamante ne xamoo leen ko. moo tax bu dog jotee sax da ngay gis malaaka yi dañuy sëpp ci asamaan di xool jullit ñi nga xamante ne dañoo yore seen tàndarma laata ñu ko seex ndax di xaar waxtu néew bu jot, nga dégg yàlla naan leen waa léegi yéen malaaka yi xool leen jullit ñi kenn ku ci nekk tey mu ngi yor dara ci loxoom waaye ñemew koo lekk, lépp nag ngir gëm ma rek moo tax. kon moo tax malaaka yi tamit jàllar bi ku ne tudd nag sa sell yow buur bi nga xamante ne yow yaa màgg, yow képp yaa fi ne yow yàlla. kon nga gis ñuy ñaanal bépp jullit boo xamante ne ñoom ñu ngi fii nga xamante ne mooy ci àdduna ngir di fi jëfandikoo li nga xamante ne moom la ñu yàlla sant wala moom la ñu yàlla teg li nga xamante ne moom moo di koor gi. kon mbokk suñu ñetteelu sunna baa ngi noonu wax naa la ko mooy ñaan bi. ñeenteel bi nag Yonent bi salaa salaam ne digal naa leen ngeen di xëdd. yow mi nga xamante ne yaay aji war boo ko mënee de boo ko defee moo gën, boo ko mënuli tamit yàqul la dara, waaye nag Yonent bi salaa salaam daan na ko def. lan la Yonent bi salaa salaam àddu ci loolu mu ne tasaxaroo dee leen xëdd. ndax lan fa inna fi suxóori baraka, ndax xëddkat yàlla Yonent bi salaa salaam ne am na barke. moo tax yow mi nga xamante ne yow yaay woor boo ko mënee nga xëdd, boo ko mënul tamit yàqalu la dara, ndax léeg-léeg nit ki am na si ñoo xamante ne bu ñu xasee ba tëdd nanu ma baal ba pour nga yee leen ba ñu jóg moom dafay metti. am na ñoo xamante ne bu ñu xasee ba yeew pour ñu tëddaat dafay metti, waaye nag Yonent bi salaa salaam ne woon na dee leen di teel a tëdd pour ngeen di fekkee waxtu fajar gi, ndax it wala boog dee leen teel a tëdd pour ngeen di mën a yeewu xëdd, ndax ku yeewu xëddkat fajar du la raw. kon Yonent bi salaa salaam mu ngi ñuy jàngal foofu ni xëdd pour nga dégg fa ne dara. kon yow mii nga xamante ne yaay xëdd, Yonent bi salaa salaam ne xëdd am na barke, am nay tamit farata bu dox ci diggante xëdd ak balaa ngaa tëddaat mooy lan julli. axiru da'waana anil hamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.